salaamaaleykum mbokk yi beneen yoon ci biir xutba gi ñu ngi ñëw di leen ziyaare di leen dalal ci at mu bees bii nga xam ne mooy 1447 ci hijr di dat boo xam ne cosaanu dat bi la ko waral mooy lu tax jullit ñi di ci attawoo boroom xam-xam yi dañuy wax ñu ne jullit bu nekk war naa fiir ci diineem ba lenn lu ne mu xam ca la ko cosaan ak lu ko yàq loo gàtt loolu farata la ci jullit bi ci diineem ndax yonent kan moo ko wax talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima sàkku xam-xam nee na farata la ci jullit bu góor jullit bu jigéen léegi nag ñun nañ leen xool farata yi nga xam ne dañ ko farataal suñ bopp waxuma yi ñi yàlla sant de kooku koy force nga def ko waaye yi nga xam ne ñun ñoo ko teg suñ bopp am na ci yoo xam ne sax ci suñ bànneexu bakkan lañ ko teg du farata du sunna yow yaay xool mu neex la de nga farataal ko soba bu waxtu way jot rek yaa nga cay gaaw pour def ko li yàlla santaane nag subhanahu wa taala xajjatul wadaa mooy aj gi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu si na Makka 70,000 saxaaba topp ko nga xam ne fii la woote bi matee iza jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan ba saar wi jeex ñi ko topp bari lool yonent bi ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan léeg-léeg na nga dégg ku ne man daal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defutoon duma ko def aka bëri ci suñ jamono bii loo xam ne lu baax la nit ñi di ko def xañ na yow fa nga bokk mooy tax nga opposé loolu waaye xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu ne li ñuy def ci lu baax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonu ko def saxaaba yi defuñu ko taabiina yi defuñu ko te loolu jamono moo ko atte lii mooy diini islam day dox ànd ak jamono soo ko bëggee tënk ca jamono yu war gëléem soo ko bëggee tënk ci jamono yu mar te doo naan soo ko bëggee tënk ci jamono yu xiif te doo lekk waaye boo ko defee kon ñi nga xam ne ñoom ñu ngi ci développement bi ànd ak jamono dañ naan waa islam dañoo tardé te fekk islam science yi ñuy doxee fiñ toll li avancé jamono bi yépp ci islam la bàyyi ko demal ca docteur demal ci algèbre demal ci géographie demal ba jeex bu ñu doon seet tey kàngaam yi nga xam ne dañ ko askane muy kàngaam yi réewu tugal yi boo xoolee waxuma la ña ko créé ci arab sax dañuy far sax soppi seen tur yi kon jaadu na yow jullit bi nga xam kooku turam dëgg-dëgg num tudd waaye léeg-léeg ñu tudd la ci kenn da ngay werante est-ce que kii julli la wala déet ngir nañuy yàqee tur wa loolu nañ ci bàyyi xel kon islaam mbokk yi diine la boo xam ne jullit bi dafa war a fiir ci diineem taxaw ci bu baax lenn lu ne nga xam ko lenn lu ne nga xam la cay atte wallahi jànguma laxdari yi jànguma asmaa yi man de jànguma léeg-léeg nga dégg ku ko wax wallahi mu ngay lijjanti problème yoo xam ne moo gën a jafe fuuf mu xam li charia al islamiyya santaane lu mu gàtt nag xam ci loo jaamoo yàlla su la loolu jafee nga nangoo topp koo xam ne moom loolu mooy liggéeyam guddeeg bëccëg topp ko mu lay atte bu ñëw ci sa kaw ndax atte yi dañuy bees bu ñu xoolee ne atte yi day bees dañ leen dem ci miraas rek ma joxe ci benn misaal aljaddu ma al ixwa mooy miraasu mbokk yu góor ak maam fekk baay ba dem na amul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi attewu ko te ñu ngi nii def ko ci téere miraas yi
nit ñi di ko doxee ba léegi di ko attee. masalatul Gharrawayni moom itam Omar ibn al-Khattab lañ fekk ci minbar benn jigéen laaj ko mu wax ñu ne lii kat nañ ko boole ci amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yow jullit bi buur tardeel diine ji dañu bëgg nga koy gëstu ci sa jamono ci ni mel nga am déggin soo amul déggin nga uti ji ko am déggin ci jamono bi nga xam ne yaa ngi koy dund pour mu gindi la. mbokk yi lii mooy diine islam yooyu yëpp nag gannaaw bu istixfaar jàllee ak faraid yi imtisaalul awamir wajtinaabi nawahi gannaaw bu santaane yi jàllee boo ci mënee teg nawaafil yi nga def ca boo ci mënee teg fadaayil li nga def ca boo ci mënee teg raxaayid bi mooy yiñ xemeem nga xam ne du sunna du fadaayil dañ ko xemeem rek di ko def ngir ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu ma balagakum min al xayri faamalu bihi ma lam yuxaalif al kitab wa sunna lu ngeen gis ci lu baax nee na mën ngeen koo jëfandikoo waaye nag feeg wuute wut ak sunna ak téere yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu wuuteeg loolu ne na ngeen bàyyi. kon mbokk yi lii mooy diine islam bi nga xam ne moom la ñuy dund ku ne lee rek ca laay nekk kon da ngay tardeel diine ji te ab jullit kat wax dëgg yàlla war nañoo dugg fu nekk technologie bi war nañ ci dugg war ci mën a raw ñoo xam ne sax mun naa am ñoom la doon seen yéene du islam bénéficié wu ci xotti weñ yi ñuy amee koo gis mu ngi jël xotti weñ def ci poosam nit danay toll fii keneen toll fële keneen toll fii ñu wàccee kaamil def ci xat mu ñaan kan moo xam ñaan koy nangu mën naa am mbooloo mi mën nañoo daje wàccee kaamil ñi ko def ci xott yi ñuy def ci suñ poos yi ban la ci yàlla nangu ku ko xam yaakaar rek ar rajaau wal xawf. mbokk yi ñu ngi ci at mu bees junjoon naa ko ci wax bi léegi muy 1447 ba waxoon ne xajjatul wadaa aju tàggooga ba mu xumbee lool yow di génnee seen bopp ne diine ji kenn mënatu koo not fi mu ne kay buñ yeboo ñu lem suñuy bagage toog ku mën a jébbalu ku mënta jébbalu nga noppi. benn yahud xool Ali ibn Abi Talib ne ko Ali ñun de événement bii ni mu rëyee bu doon ci ñun duñ ko bàyyi rek mu jàll fokk danañ ko ut date boo xam ne dañ koo defal. ñu ne kon ñu seet comme ñoom dañ doon seet lu jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lu ko gën a jege ñu ne kon nañ leen xool bés bi nga xam ne yonent jógee na makkatal mukarramate boromam digal ko rawale imaanam ne bu toogoon makka it yàlla dana ko rawaleel imaanam te dara liñ ci mënut waaye yàlla loo gis da muy def daf koy defal sabab. foofa lañ jëlee ñu ne as-sana al hijriya année hijr mooy année bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee makka dem madinatul munawwara ba léegi ci la ñuy datu ñun jullit ñi ñu koy toppatoo bu baax di ko xool alhamdulilah yal na yàlla fay mbaax Yaxya Jara toujours danay gis mu koy dugal loolu pour fàttali nit ñi ne kii mooy suñu at dëgg-dëgg xañ na nag ci bee la ñuy liggéeyee ndax noteel moo fi indi loolu waaye bii mooy suñu at kon 1447 bii mbokk yi yal na ko yàlla def at moo xam ne atam jàmm lay nekk atam naataange lay nekk atam barke lay nekk atam yal na yàlla def ci Sénégal njiiti aada yi yàlla tabbal ci seen xol yi yërmande ba ñu yërëm seen peuple yal na leen yàlla gën a jàppale kilifa aada yi encore kilifa diine yi sax laay wax ñoom itam yal na yàlla gën a dëgëral seen taxawaay ci diine ji allahuma isqi biladaka warham ibadaka waxi baladaka almayit allahuma unshur rahmataka waxi biladaka wansur rahmataka waxi baladaka almayit allahuma suqya rahmati la suqya alazab tunzilu min barakati alsamai wa tuxriju min barakati al ard allahuma sabiyan nafia allahuma sabiyan nafia allahuma sabiyan nafia wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam